auzu billah bismillahi barke borom Touba barkeb si Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa. kon ñu fas yéene ñëw indi kenn ci magi borom Touba yi nga xam ne sëriñ bi moo ko seexal ñu gën ko xam sëriñ Ibrahima Kebe doon ku baax ku tedd moom mi ngi gane àdduna ci atum 1857 waajuróomu góor mi ngi tudd sëriñ Abdullahi Kebe waajuróomu jigéen mi ngi tudd Soxna Roqeetu Gajaga moom sëriñ Ibrahima Kebe nag mi ngi jàngi alxuraan karim ci waajuróomu góor doonoon nag moom sëriñ Ibrahima Kebe mu doonoon ku bëri wërsëg loolu waaye wërsëgam woowu li muy yaatu da ko daa jël di ko dépasse yoon suñu borom subhanahu wa taala di def ngir fi sabilillah ngir bëgg am ngërëmal yàlla suñu borom subhanahu wa taala neen sax kër yi mi daan amee sax mosu koo luyee da ko daan able waaye moom sëñ Ibrahima Kebe mu daal di sóobu yoonu yàlla waaye mi ngi ko jaare woon ci tariixatu tijaaniya ba doon ci muqaddam ba tax na sërëf fi naar yi dañ daan dikk ci këram moom sëñ Ibrahima Kebe mu leen di teral loolu ñoom ñu koy tagg waaye ñoom ñu yëkkati ay darajaam ak ay maqaam fa suñu borom subhaanahu wa taala di ko takkal ak garaat baam ci ñoom nag koo xam ni sax dana ko yow sëñ Ibrahima Kebe siraatu ko ala rahabati yi sa jéggi si maa ko gàddu ki ko wax loolu mooy Cheikh Saadu Abi xam ne Cheikh Saadu Abi moom kenn la woon ku baax la woon wàllu bu tedd la woon waaye fekk nag as-Sayx Muhammadul Yadaali bu Njaañ dana ko woon mboolem góor yàlla yi ngay jëflanteel kenn mënta feesal sa ndab Cheikh Muhammad Yadaali moo ko wax ni ko mboolem góor yàlla yi nga xam te da ngay jëflanteeg ñoom kenn mënta feesal sa ndab kenn képp moo ko mën te kooku mooy Xaadim Rasul la tudd te sax kooku ñëwagut ndax tubaab bi dañ koo jàpp waaye dana ñëw incha allah nee na ma fàttaliku loolu moo tax jébbalu ci sërif yi nga xam te ne moo tax jot a jébbal sax ci sërif yi Cheikh Muhammad Yadaali nag xaritam la woon loolu waaye moom saw bu jébbaloo moom sëñ Ibrahima Kebe bi sëriñ bi jugee ci géej gi jaar Ndar ñëw Luga wàcc këram wàcc kër gu naan Siise ma ngoone moom kilifa xaadar la woon ca Luga bi sëriñ bi egsee daal di sàkku ci moom sëñ Siise mu defal ko am mbaar te boobu sëñ Ibrahima Kebe rek moo fa am jumtukaay yu ñu mën a defaree mbaar moom sëñ Siise moomu mu daal di daw solu dàll sax takk ndigam bi mu agsee ne ko dama am gan gu mag gu tedd mu sàkk ci man ma maaral ko ma bëggoon ay bant ak ay jumtukaay kon incha allah fii lañ leen ci yemal incha allah après na ngeen xaar deuxième partie bi incha allah ak ci jaar sëñ Ibrahima Kebe wakun li dahra wakun maay wakun lii saaxan fa xamaraame bikun wajaal bi jaay xayaat yi saafiya laka bihi ma ajuru daafiya barke borom Tuba barke Cheikh Modou Bamba Xaadimu Mustafa kon seen YouTube ak noonu Nour Daarayni officiel ay njëriñ rek la am incha allah rabbi taala lu jëm ci diine ak islam ak lu jëm ci mbirum Serigne Touba rek lañ fi waxtaane ak lépp lu jëriñ doomu aadama jërë ngeen jëf.